asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum wax naa leen ko de ne woon naa leen day léegi mu neex ginnaaw def naa ni wàññi dund beeg wàññi ciment bi balay yàgg Diomaye dina attaqué dëkkuwaay bi kër yi location bi sa la jëm bu soobee yàlla day moom xam na ne Sénégalais yi seen problème dëgg mooy kër. Prochaine étape bi foofu la Diomaye jëm ak Ousmane Sonko daañu fexe ba Sénégalais yi jot si suuf si am dëkkuwaay amin bu oyof ndax ñoom xam nañu tey jii bu ñu joxee suuf si nit ñi am kër rek location bi wàññi ko location moom boo yombalee nit ñi rek dëkkuwaay yi jarul sax ngay wàññi location mais ñoom liñ bëgg mooy boole ñaar yëpp yal na leen si yàlla taxawu jàppale leen si li ma leen waxoon rek te des na yeneen yu ñëw. bu soobee yàlla balay yàgg di ngeen xam réew mi soppeeku na réew mi changé na réew mi soppeeku na ñu ñaanal leen nag yàlla gën a dëgëral seen taxawaay may leen wér ba àggale projet yooyu lii ñëpp si war a bëgg ñëpp si war a kontaan te dellu ñaanal leen ñaanal Sénégal yëpp ñaan di yàlla dolli dal ak jàmm si réew mi ndax seen réussite mooy réussite Sénégal yëpp seen vraiment jàmm mooy jàmmi Sénégal seen ndam mooy suñu ndam kon nañ bàyyi xel bu baax si loolu ñu ngi profité nag si àjjuma ji jaar ñëpp leen wax ne nag incha allahu rabbi si fan yi ñu jëm ak si congé bi di ngeen amee émission yu am solo daañ ñëw surtout si wàllu plante yi gàncax gi ñëw si wàllu biddiw it nit ñi soxla nañ koy xam seen biddiw xam sarax yi leen war xam ñu war a moytu lu leen arrivé ñoom mën koo tënk mën ko lu ñuy dugg ñoo xam ni ñu siy duggee loolu danañ si ñëw yaatal ko muy ilmu nujum di xam-xamu biddiw incha allahu rabbi daañu professeur si congé bi def say émission yu gàtt yu leer yu set yoo xamante ni daañ ko mën a jariñoo bu soobee yàlla kon loolu ngeen bàyyi si xel bu baax a baax vacances yi nag xam naa du nekk vacances repos ndax dañuy boole gëstu bi ak njàng mi aussi gis ngeen fi nekk nii ñu ngi commencé di gis nga tey àjjuma ji rek sa lii laa yi ngay noo fi nekk nii maa ngi si lii man oo ma repos oo ma noflaay kii si laa yandu tey ji muy lépp wàllu biir luy wàllu biir encyclopédie bi ngi si kii problème neurologie la waaw kii moom lépp luy laal wàllu sidit wàllu système nerveux bi wàllu yax wàllu yuur wàllu articulation yi kii moom loolu rek sa liggéey yii ngeen gis nii ay téere yu am solo yoo xamante ni yii si wàllu prostate la ñuy wax yii si wàllu ménopause yii si wàllu arthrose ak feebaru yàq ak yeneen donc wàllu prévention wàllu secourisme yii mooy li nga xam ne àjjuma ji moom laay ngeenoo nii di si gëstu ndànk kon daal àddina moom lépp am njàng la rek lépp njàng la bu ñu tegg tànk bu ñu bàyyi li ma leen di tàggoo tey nag leen ko may bari nañu ma ko laaj fan yi passé mooy xale buy feeñal xale yi bu ñuy feeñal seen bëñ di génn dafay mett dañuy sonn dañ leen si jox ñaar nag soo bàyyee ba ngoon gi rek ba jant bi wàcc ba lueur yu xonk yooyu commencé di génn nga na xale ba muy ree rek nga jàng ixlaas ba si kufuwaan axat nga ne kuf ñetti yoon def si gémmiñu xale bi àggale saalu si kàttanu yàlla bu ay bëñam di feeñ da ngay xëy gis su ma ree nga gis bëñ yi mais du jooy biiram du daw du mett def dara mag ñi nag daanañ jël aussi bëñu jësik di ko ëw di leen ko takkal seen baat loolu ba léegi pexe la kon lii lañ doon may tey si àjjuma ji ñaan ak yàlla dolli wér dolli askanu jàmm jërëjëf